salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yéen ñi saxoor yi ñu topp ci seen ay émission sunu yaakaar seen mbokk seen xarit Malick Diop mu ñëwaat ci suñu ay émission sunu yaakaar ni ñu baaxoo di ko def nekkoon ci téere bi nga xamante ni mooy jëfi ndaw yi almasi bi nekk téere bu nekk ci Linjiil te ñu toll ci saar yu mujj wi doon gis li nga xam ne mooy tukki bi nga xam ne ndaw li di Paul amoon na ko jëm Rome ca Italie am jànkonte ay jafe-jafe yu metti ci yoon wi waaye gisoon nañu ni ko yàlla yónnee malayka mu leeral ko won ko te wax ko itamit dénk ko sas ko ñu wéyal yoon wa ba seen gaal toj ñu mujj teer ci ab tefes kon foofu la ñu taxawoon waaye tey dinañu wéyal xool naka la mbir moomu di mujjee kon ñu toll ci suñu jukki saar 27 ci téereb ndaw yi almasi bi Yeesu ñu wéyal kon mu ni bi ñu rëccee ñu yéeg nag sa dund ba tudd Malt te waa réew ma won ñu laabiir wu ràññiku ndax taalal nañu ñu safara gane lañu ndax taw bi sóob ak sedd bi Pool nag di format di ko def ca taal ba jaan ña sa mël ndax tàngoor wa takk ci loxoom bi waa réew ma gisee rab wa wekku ci loxoom nag ñuy werante naan ci lu wóor nit ki reykat la te bi mu rëccee ca géej ga sax ndogal yàlla mayu ko mu dund waaye Pool yëlëb rab wa ca sawara sa te wàññiwu ko dara nit ñi di xaar mu newi mbaa mu ne dàll dee waaye bi ñu negee lu yàgg te gis ne dara jotu ko ñu soppi seen xalaat ne kii yàlla la amoon na nag sa wet ga ay suuf yu doon moomeelu ku tudd Publias di kilifa dun ba mu teeru ñu ganale ñu nag ngan gu rëy diirub 3 fan fekk baayu Publias dafa tëdd ndax ay tàngoor yaram yu koy dikkal ak biirub tañ Pool nag dem seeti ko ñaan ci yàlla teg ko ay loxoom mu daldi wér ci kaw loolu jarag ja sa des sa dunu wa daldi dikk amaat wérgu yaram ñu tëral ci suuf ñu bare te bi ñuy dem ñu jox ñu li ñu soxla lépp bi ñu fa amee 3 weer ñu dugg ca gaal gu lollikoo ca dun ba daldi tàbbi ca géej ga gaalu dëkku Alexandrie la woon te yor xàmmikukaay guy nataalu Kastoor ak Pelug noonu ñu teer dëkku Sirakus toog fa 3 fan ñu jóge fa teeru Efes ga ba agsi Resiyo sa ëllëg sa ngelaw sudd daldi jóg te sa ñaareelu fan wa ñu teer Pusol gis nañu fa ay mbokk ñu ñaan ñu toog fa ay bés noonu ñu dem Rom sunu xibaar law na ba àgg ca bokk ya fa dëkk noonu ñu gàttanduñu ba sa pencu Apiyus ak béréb bu ñuy wax ñetti añukaay yi bi leen Pool gisee mu sant yàlla daldi takk fitam bi ñu dikkee Rom nag ñu may Pool mu dëkk fa ko lew moom ak xarekat ba koy wattu bi 3 fan wéyee ñu woolu njiitu yawut yi dëkk ba bi ñu dajaloo nag
ñu wax leen lii. mbokk yi, jàpp nañu ma ci Yerusalem jébbal ma waa Rom fekk defuma dara luy suufeel sunu xeet mbaa lu jiyoo ak sunuy aaday maam. waa Rom nag seet sama mbir te bëgg ma bàyyi ndaxte topp ñu ma ba dara lu jar dee. waaye bi ko yawut ya bañee fas yéene nag dénk sama mbir Sesaar, fekk ba tey awma dara lu may taqal sama xet. moo tax ma ñaane gise ak yéen ñu diisoo, ndaxte yaakaaru bànni Israël moo tax ñu jéng ma. bi ñu ko déggee ñu ne ko, jotuñu benn bataaxal bu jóge Yude ci sa mbir, te kenn ci bokk yi fi dëkk jottaliwul mbaa mu seede ci yow lu bon. waaye bëgg nañoo dégg li nga gëm, ndax xam nañu ne tarixa booba kenn jubluwu ko fen. noonu ñu jox ko bés, te ñu bare ñëw fekk ci ko ca ngëmam. mu di leen jàngal suba ak ngoon, di leen digal lu jëm ci nguuru yàlla ak ci Yeesu, tukkee ci yoonu Muusa ak ci yonent yi, di leen a jéem a gëmloo. ñenn ñi nag gëm li mu wax, ña ca des weddi ko. gannaaw mënuñoo déggoo, ñu bëgg a tas. waaye bi ñuy laata dem, Pool teg sa wax ji, xel mu sell mi wax na seeni maam dëgg, jaal ak su yonent yàlla Esaayi nee na, demal ci xeet wi ne leen, dingeen déglu bu baax waaye du ngeen xam dara, di xool bu baax waaye du ngeen gis dara, ndax xolu xeet wi dafa dëkkis. dañuy déglu ak nopp yu naqari tey gëm seeni bët, ngir bañ a gis ak seeni bët, dégg ak seeni nopp, te xam ci seen xol, ñu wàññiku ci man ma wéral leen. xam leen nag ne xibaaru mucc gi yëgal nañu ko ñi dul yawut, te ñooñu dinañu ko déglu. noonu diirub 2 at, Pool dëkk ca kër gu muy fay, te di fa àggale ñépp ñi koy seetsi. mu yëgle nguuru yàlla, di jàngale ci mbirum borom bi Yeesu Kirist ak fit wu dëgër, te kenn terewu ko. kon mbokk yi, suñu jukki tey mu ngi noonu fi la yam. ñu gis ni Pool dem na boroom ak ay jafe-jafe nag yu bari, yoon wu metti, yoon wu jafe. ñu gis il ba mu teeroon sax ni am na jaan joo fa màttoon ci ba muy for matt di ko def ci safara sa, ba nit ñi doon wax ni mbugal la. waaye gannaaw gi bi ñu gisee ni dara jotu ko, ndaxte ñu ngi doon xaar ci moom mu dee, waaye defu ko dara, ñu daldi wëlbatiku nag ni kon de kii xanaa yàlla la. waaye ñu gis itamit kéemaan yi nga xamante ni yàlla may na Pool mu def ko foofu ci bërëb boobu, te gannaaw gi itamit mu wéyal tukkeem ba dugg Rom, fa nga xam ne fa la jëmoon, tase fa ak ay mbokk, tase fa ak waa bànni Israël, waxtaan itamit ak ñoom. waaye ni ñu koy faral di waxee rek, lépp du xaj ci jukki bi, waaye ni ñu koy waxee rek, kenn ku nekk ci yéen ak la nga xamante ni moom la bëgg leerlu, la nga xam ne moom la bëgg waxtaanee, la nga xam ne moo gën a soxal ci jukki bi. ni ngeen koy defee rek ci WhatsApp wala ci ay commentaire, mën ngeen ñu yónnee seen ay message, bu ko defee it ñu indi leen ay tontu gën a yaatal, gën a xóotal waxtaan wi. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. gannaaw bi ñu sante yàlla itamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax
di leen wax jërë ngeen jëf ci seen teewlu li ngeen ñuy topp ci suñu ay émission suñu yaakaar jërëjëf ci seen ay nemmeeku seen ay message ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax jërë ngeen jëf na leen yàlla sàmm ñu yàlla barkeel leen te mu barkeel ñu yàlla def jàmm ci suñu réew Sénégal jërë ngeen jëf